ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou jëwriñi Safinatul Aman di feddali kóllëreem ci mbooleem taalibe yi jaayanteeg moom nu ànd di liggéeyal Xaadimu Rasuul di leen masawu ci balaa bi di ñaan ñi ci wopp wér ñi ci faatu mu tàbbal leen ajjana te aar ci kum dalagul sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou mi ngi yeesal ak jaayanteem ci liggéeyal sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ci sàmm war may dëkk bu tedd bii di Touba ndigal la bàyyi ko woon ci sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke jaar ci ku fi mas a nekkal sëriñ Touba sëriñ Muntaxa Basiir yal na yàlla yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam yeesalaat ndigal jëm ci sàmm war may Touba ak wattandiku bépp safaan walay ñaawteef mbooleem ndigal yi mooy la yàlla daa digle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Xaadimu Rasuul jëwriñam ja dañuy tere sàngara lépp luy mandil lu ñuy naan lu ñuy tux lu ñuy fóon ak lu ñuy pikiroo dañuy tere ku ko fi jëfandikoo ak ku ko fi jaay lépp lu ñuy tux dañuy tere ku ko fi def ak ku ko fi jaay jaay ay bal ak football dañu ko fiy tere tëgg làmb di bëre mbaañu di ko fi woote kartu po ak kartu wut xaalis salle de jeu lido mariage ak bëloot ak damye jumtukaay yi dañuy tere ku ko fi jaay góor gu raxasal jigéen boppam mbaa mu di ko deseel aw yaramam yokkal nit kawaram dañu ko fiy tere puus xef ak i we ku fi xeesal ak ku ko fi jaay dañu fiy tere jigéen juy jaay boppam xel xalaatul góor bépp barab boo xam ne góor ak jigéen mën nañu faa daje di wax ñaawteef mbaa ñu mën ko faa defee dañu fiy tere jigéen ju def boppum neen mbaa mu sol mbaxanam góor rawati lu mel ne ab kap jigéen ju sol sipp bu gàtt ak sipp bu xat rawati fant ba romb ay wóom ak sër buy pell di tere mees ak leen ak greffage ak perruque ak tatouage yëre yu xat ak yëre yu gàtt ak yëre yu yaraax dañuy tere jigéen ju ko fi sol di tere ku ko jaay ci dëkk bi ñu ngi koy wattandikuloo téer yi koy ñaw ak commerçant yi ko fi indi dañuy tere ku fi am kërte di ko luyee ñu fay def ay ñaawteef dañuy fiy tere musique ak bépp xeetu tëgg xaxar ak taasoog taaxuraan ak fecc ak way jigéen ju war moto ak jigéen ju ñu togg ci ab moto bépp yëngutu bu jëm ci politique mitin réunion karawaan mandargay way politique yi ñuy gaaral sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou mi ngi xamal ku dëkke Touba sàmm war may Touba ak sëriñ Touba noo ci war a jiitu jëfe ndigal te lu juuyoog ndigalul sëriñ bi kenn waruñu caa seen mi ngi koy fàttali gépp gan ku ñëw ci dëkk bi kuy siyaar kuy wisit ak ku fi am ab liggéey ak kuy tukki jaar ci dëkk bi bëgg fee def escale ñu ngi leen di fàttali ñu sàmmonte ak war may dëkk di leen balu àq di leen ko baal di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ngërëmul yàlla ak pajuk aajo ci barki sëriñ Touba sëñ bi nu jëf ndigal yi daw tereem yi dañuy jural njariñ di fanko sun lor kuy jëf ndigal làq ngërëm ak barke ami teraanga yàlla sedd ko cër kuy jëf ndigal bur yàlla faj sa aajo yokku fan ak wërsëg wa dolli ko wér kuy jëf ndigal du rus du tiit du jaaxle du ruur te duñ ko ruur du réer ñu koy wër xëtt ndigal nag moom torox la daa jur gàcceeg yaraangal lu ko jar ci as gor ku bëgg a doon gorus jullit dib saadix jëf ndigal ak daw tere war na koo ñor bay jëgal communication la qualité fait la différence